يالا بنت سنغال موت كان ام جات وايلو يالا بنت سنغال تداق تخس سنغال بايلن تخس بايلن فو دارا خادون ген فاي خاجال دارا بايلن فو دارا ام لو رافن ген فا بغ دوغال دارا تي دما تاد دي نلاو ني موي بوخ سما واتساب بي ملني بال كون ديما بوخ سنا لايف مام جاي صافون ياما مويل مام جاي صافون ياو لاي غار والي man mam ngay savon xalama xalata may ko may gar walé mam ngay savon bamay wax ci ay influenceur ak jay katou diw bobu man taxuma ndax man bobu demaguma ci ay jojo glow yen ngi deg gis ngeen nit ki da ngeen di xol lu rafet même bu don man lay waxal xol li ni mu rafeté bay leen di taxasse nit ñi bay leen di routal nit ñi man buma démé ci bu ma dey influenceur international la ndax kamay liggéeyal international la du sék c'est à dire du ya quoi ci réew mi bañ nako ba du fay ay influenceur ñaama ñaama dédét kok influenceur international yi lay jël xalé yu pop yi xolé ñaata influenceur nek ño xamné à travers l'international ndax jojo glow du pour sénégal jojo glow à travers l'international ko xamné ay conteneur ngay tek eh dama bëgg ngeen arrêté mam ndjay budé wax dara pour ñenen lay wax mam ndjay bamu dalé wax ay duma fay influenceur duma bobu man demaguma ci jojo glow kon bay len taxassé sama digënté ak mam bu waré yaq du yéna koy yaq su waré bax du yéna koy baxal bay len taxassé bay len num dul bay len féwolé ma tadd di nalaw ku ne dama lancé live mam ndjay savon bu wax man taxuma may wax man mam ndjay du wax téma la ci man ndax sama nit la kuma bëgg la kéro bama joggé ci jojo ko lo skin barké Allah di fallu mbacké serigne fallu rek la bëgg dama wo téléphone wax waxtu rafet bama démé ci jojo lan la wax momit waxtu rafet snap yaangi tak kenn bu dara mune ay jambar ngeen ay liggéey kat ngeen mune ay jambar ngeen ay liggéey kat ngeen fonce li ngeen gor gorlu waxtu rafet kon tay ji mam ndjay bu togué nan ay man dama fay influenceur eh arrêté len man taxuma muy wax bat bob bam koy wax lolu yagna lolu xalaatuma won sax di liggey ak jojo yene ngi deg senegal ni ngeen mel ñaawna barki sayidina mohammed ci ni mako saña wax taxasa ngeen yaay ak dom taxasa ngeen ci kër ak jabar taxasa ngeen xarit ak xarit mo tax ku ñak fay dañu taxasa lak seen do pare and ak seen nit rew mi arrêté len man doxuma ci dataay mam ngay safon toful dara dalko yabu malu tonne tarfatal ay nit di ma lancer ay wax sekkum ñuko sax ma ngam ndax sama nit la ta tay ji bu ko defon dama koy wo téléphone direct la koy wo ne ko hey pourquoi gamay def li wala li wala li bu boba ma ngom ñu litent ko bam neex te kenn du yek ndax lu ne da fi xew ñu litent ko bam saf te kenn du yek muy sama nit nak bëgg ma barki cheikhul khadim mom mo bëgg dama bëggal bopam te amna ño xamne jom na ko sax sama digënté ak mom ndax kéro bama xewle ci sama bass bi muy sama safar sama anniversaire dafa ñew taxaw yëkëti xaaliss bu bari ba fi jugge dakar ba ties motax lu way di waxit deguma dama yor nopp garmi rek bolé ko muñ ak rasé patak organisé ndax ku ne xamna ni mami lu koy yëngal du lu ndaw lu koy wax lo du lu ndaw man newuma ci internet bi di sam sama bop ak jaay sama bop ci detaay kuma ci tukuyit bi lay wallay do ma dul bu mo bo bu ma nit waxon dina ko fat ba mu saf da duma nek di ngal ngal ba ne bol bu bes ndax man kenn duma jaay ci dig pench kenn duma tek ci dig pench ku ne dima yal yalé ku ne di ci am sa mon sa transport ci wax dedet ak ku ne nan ma kay ma conseil ak bu def len man duma yoy nit dama am yaay sama yaay di sama nor sama yaay du kessala xajul ci yenn ni ma am ay mbokk ni do nit ñu bax ay nitu valeur xajul ci yenn ni motax bu mo ni toñon tay ji duma ne ci internet bi ngal ngal de dama koy fat tax kuy rew ma la gëna rew seytane bay len taxasse chaque jour ni mag ak rak ngeen taxasse nday ak dom ngeen taxasse jeuker ak jabar ngeen taxasse ay xarit ngeen taxasse mais li lan la ci senegal ci sunu dekk ñun ci sunu dekk ñu wara xol lu ñaaw ñu defar ko bu mu rafet da ngay gis ku xolo nit kel ko di wañi bañe eul ye nga dalal nit ki calme nit ki di jaay seytane du ralli ralli nan ko diw li diw ma ñaata nit ñoo dem ci mam jaay taxasse ma ak mom fenal ma fa ma yeg lepp ñaata nit ñoo ñoo ci man nema mam ndjay li mam ndjay la damay muñ parfois mam bu ma defé erreur bu ma defé dara dama koy muñ lo yalla ta xamné nit matul bu mako wowe bañu wax dina xamné mako wax lum doon parfois bu defé dara dama nan ko mam defé ni defé nak dafa am ño xamné ay seytane lañ dañuy dem ci nan ko bëggul day jouer day di eh mam ndjay moy kan bañu jouer ci mom lan la ngeen mëna jaxase gis nga ñaari nit sax yu wara féwolo
dañ ko wara defal motax senegal ñu bari duñu am jamm dañ xey di wut ba jant du sax sangot budul sangotu dem nañ ko sangota duñu am ndax jaxase yalla bëggul ku yé fitna bay leen yé fitna bay leen jaxase bay leen seytane man mamu diallo don na ko xamne nak kuma envoyer lu ma nakari do am jamm ndax ñima kep ko xamne lancé nga ma live mam jaay bobu wax na la katame ndax ba mam jaay di wax ci man lu bax lancé wo mako nga bay ba mam jaay tok di wax lo xamne keneena tax muy wax nga jël mako dimako lancé di mettre en man bay li mu dur djeg yu ne li nga ne fa djob senu tat li meuna fen meuna tiaxase meuna kan ci whatsapp bi ni ci tiktok bi manke di xey di ni ci nit ñi ba ngoon amul len ben occupation amol len ko nek ci réseaux sociaux ba ngoon routale jaxase xol ki mo meun ki def na ndi ki meun na ki non mais c'est une catastrophe man ki duma deg ci internet ndax sama ñar gi lambut machallah tarkala lawla tat dama nit ko xamne dafa am lu may bañ damé man dret ko konku touré genn damay doomi gor jomal sama bop lu bari seytane ngeen man ngeen jaxase senegal liggey leen ngeen bay sen ni ngeen nekké xëc leen jamm ci nit ñi ta bay sen ni ngeen nekké man mami cobra duma nit detaay na sama level dama bëgg mu egg fu kawé ndax kuy dem bañ lay xëc ay publicité ay funé damay conserver sama image kuma toñun tay di dina fayu bo wiss ta dama ci feñ ñi may toñ ma len di ñaf xamnañ ma dofuñu dara dalu len kuma toñ damay fayu ba mu saf sap sax mais duma ralé ne pol bu bes ci internet bi ndax internet ku fi tagga ya tagga sa bop ndax internet bi barki sayyidina muhammad lu ci way def xamoko fi ak 2 ans di nga tok li ci ko ndax dalay mankel pertal la té lolou man ñaanuma yalla mu dal ma je suis avec ma kit conscience té man liggéey moma ñor liggéey moma taxajuk té do joglo bu fayé influenceur yoon la keneen ak keneen bu fayé influenceur yoon la ndax ñom li ñu mën ñun man ak mam ndjay ñu mënu ñuko ral melni bol bu bes melni ku ñu pikir takarnas ma ak mam ndjay sa fo luñu mën rek ko man fi ban influence ban digeen tiktok moy def ko mam ndjay sa fo li ñi def motax ñun lañu din dofi ñun lañu din ku raqat lu leen lañu waxal lu ne ñun man amuma lu mu dul deg band bi tiaga bi giwin bi lu ne laaj deg te duma ci ben way duma ne de justifier wul kenn ndax adina fi ñett xasse fi am sacc bi tiaga bi giwin bi li fi am ci jigen bo de gor jigen bi tekkati bi jay kat drok li fi am senegal xamul ku tedd ku dug ñu xasta ñu doylo ko nak mu ndio ko yalla mami cobra mam jay safo la kum ci neex ralel mais arretalen ne ndek tay na muju tay nak te dotuma gennat di wax ci kenn gis kuma ka envoyer dina ko capturer estatico bay len bu di ngi nek sen jam gi len di yone len tek stress wala lu len xamne buñ ko setané sen xol feewu lo ñuy patpati man duma jégg bo xamne bo né ar ak ma patpati man zadd sax taxuma duk sakam to malak ah man li nek ci rew mi ni gën di jaxse ku ne nga ak ku ne man sama nit kenn duma jaxse mom muy xarit muy andando muy tanta muy badjan muy umpan kep kuma jotel jappale yama def lo ma warta def ma bala waye pour di rew mi nit ñi tax dañ lay jaxase ak nit ki lañuy ñew di wax ci non da ngay gis ko xamne day ñew ci nit ki wax safan lamuy waxat ca koka ci yow boko degge xaru man motax waxe nit ñi man safuma man waxe nit ñi doxat la ko def barke serigne touba arretalen jojo golo mam jay safo mami cobra liggey sen liggey yena ci nek nit ci commentaire nit ci wax ci di duglalante ka demalante ka digge nek ci ken xamul mam ñay ba mi wax baata bob do tay do pour man ta man duma influenceur sék c'est-à-dire ta kama jël influenceur du sék c'est-à-dire ñaata jaay katu diwo ma fi wo ay influence hé tontu ma len sax dama newuma ci gamu guerre ki ma andal ak guerre xulubul xexu bañ ko kéro buma démé tok bi ñom barki alcorane karim lu rafet la wax ci ñun ñep né da ngeen di liggéey ko gor lu len yeen ñep ay jambar ngeen vidéo yeen ko gissal sen mak dugal nako tiktok dugal nako fep mam ñay sa fon tamit woma wax ci lu baax